bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu walsalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi dawi ridwani wa tamkin bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi am mbégte bu baax a baax di leen nuyu yéen ñëpp leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer wi nga xam ne mooy weeru gàmm wi ñu nekk di jiital ci ndokkeel gi ak ziyaar bi nag ki nga xam ne moo di kilifa gu baax gu tedd gi ne ci kanamu njabootu sëriñ bi di a Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te dolli wéram ak ki tawfiqam ak bàyyi ko xelam ak sagoom te dëpp ko kattan itam ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu liggéey ko ci sagoom ñu ngi koy ndokkeel moom bu baax moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa ci weeru gàmmo wi waaye di ko ndokkeel itam ci bisu gàmmo bi di jaare ci moom itam di ndokkeel mboolem kilifa yi diine yëpp rek yi ne ci réew mi di ndokkeel al alamul islaami ndax gàmmo ñëpp ko bokk sëñ bi da ciy am wàll lool waaye ñëpp ko bokk ñu ngi kiy ndokkeel ñëpp sëñ Mor xam naa ni nga ko waxee waxtaan ci diggante sëriñ bu mag bi ak gàmmo mooy waxtaan ci diggante sëriñ bu mag bi ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax sëriñ bi ni ngeen ko xamee rek ci bëgg gi mu bëgg yàlla bëggal gu kawe ci la bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg gi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëggaale lépp loo xam ne lu aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëgg alquran ci la bëgg sunnaam ci la bëgg ay saxaabaam ci la bëggee aw xeetam moom daal lépp loo xam ne dañ koy tudd di tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa bëgg na la ngir bëgg gi mu bëgg yàlla waaye ngir bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci biir loolu nag ci la bëggaale gàmmo jimmi weer wi ci boppam da koo sopp lool fonk ko lool rawatina nag bis bi nga xam ne mooy bis bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee jamono bis boo xam ne bu dul dara sax feeñ gi ci xéewal gu mag googu feeñ ak yërmaane ju rëy jooju nga xam ne bi mu ñëwee jamono rek la lépp luy caaxaan màbb dëgg jóg gën a jóg jëm ci kaw leer jolli ak réer daal di suufe ba faw pour lu woon dara itam rek loolu jar na su bis bi ñëwee ñu di ko fonk di ko màggal waaye sëriñ bi moom da ci amoon jagleeg boppam moo tax mu daan yittewoo lool weeru gàmmo ni nga xamee ne da ciy wone ak bëggam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu mënees na koo tàmbalee ci ni mu ko daan teeroo ni mu daan teeroo weer wi xam ne su weer wi masaana teru sax danaan def ki ko njëkk a yëgal ne ko weeru gàmmu teru na kooku moom da koy neexal sëñ mag bi da koy neexal moom da ko neexal bu am solo ba nga xam ne dañ koy njëkkante sax su weer wi feeñee ngir gaaw xamal ko ndax xam nañ la nga xam ne moo leen ci leen ca mën a amee ci ay xéewal yoo xam ne day bàyyi ko ci moom te lépp xol bu sedd lay àndal naka noonu yi daawul yam rek sax ci ki ko njëkk a wax maanaam ne ko weer wi teru na waaye ci diiru weer wi yëpp mboolem ku ñëw seet si ko siyaare si ko dana la sotti ay xéewal sotti la ay may ba am na sax bari ci taalibe yi dañ daan nekk ba weeru gàmmu teru ñu ñëw gaaral ko seeni soxla ngir xam nañu soxla suñ ko gaaral ci weeru gàmmu moom dana ko faj insha allahu taala loolu moo tax daawul delloo benn aajo benn soxla rawatina nag ci weeru gàmmu wi nga xam ne nag moom mooy weeru soppeem bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax su weeri masaan teru da ko daan taalifal ay xasaayid yoo xam ne da cay teeru weer wi di ko tatagal boo demee ki diwaanu mawlud diwaan bi nga xam ne diwaan mawlud yi la xasida yi ko ubbi rek dañ ci fekk bay yuy firndeel loolu ñi nga xam ne su weeru kon masaan teru day taalif yaa xeera dayf yu mel noonu ak yu xeet ak moom su weeru gàmmu masaan teru itam noonu lay taalifi xasida yoo xam ne da ciy tarxiib da ciy tatagal weeru gàmmu di wax raxabtu taadiman bi chahri lmuntaqa alayhi taslima muni lil irtiqa maa ngi yaatal maa ngi wax marhaban di teeru ak dalal jàmm ngir màggal kan weeru muntaqa muy sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloog weer wi di ko wax ne ko yow kat kenn mënu laa ñàkk a teeru kenn mënu laa ñàkk a teeral ndax dangaa bégal
képp ku ragal yàlla képp koo xam ne borom ko ragal yàlla nga rek boo feeñee rek da nga koy bégal ndax day xam ne weeru soppeeb yàlla bi dégg nga teru na weeru xéewal teru na te yow it yaay ndamal leer yaay maanaam yaay ndabal leer yaay ndabal tànn ak set ndax ki leeral jamono ak ki yàlla tànn ci biir mbindeef yi yëpp mu gënal ko ñëpp ci maanaam ci yow weer wi ci la feeñu jamono war naa ko basharta ya rabiu kulla zi tuqa ya darfa nuurin wa istifain wa intiqa dem na ba naan ko sax nag nii nga mel mënoon a ñàkk mel faaw ñu di la teeroo ka teral ndax da nga ñoo baaxee andil ñu ki nga xam ne ci li weesu mësuñoo xam ku mel ne moom maanaam yàlla mësta sàkk ku mel ne moom te lii ñëw itam xamuñu ku mel ne moom yaa man xabaana billadi lam yuxlaqa nadiruhu wa abadan lan yuxlaqa kon gis nga ni nga xam ne noonu la daan teeroo weer yi di ko wax nag kon nag laka aqulu marhaban lil muntaqa yaa man xaba bihi wa alayta irtiqa kon maa ngi lay wax ne la daral jàmm yow weeru gàmmo te daral jàmm gi ma lay daral jàmm kat dama koy def ngir soppe bi nga xam ne moom la yàlla tànn muy muntaqa di sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne yaa ñu ko baaxee te kaweel ko ak kawe gu yëkkati ko daan na weesu sax di ko daral ak di ko teeroo ko tatagal daana àgg ci di sant yàlla ci weeru gàmm su weeru gàmm masaan teru di sant rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu alayka ahmadu allazi qad atlaqa kulli li wajhihi wa lastu mumliqa maa ngi sant yàlla ci weeru gàmmo yàlla moom nga xam ne sama lépp moo ko boyal jëme ko ci jëmam ja te doonuma koo xam ne kuy aajowoo lenn wala kuy soxlaal kenn wala kuy dem di yittewoo mbirum kenn ndax li ma soxla lépp yàlla jox na ma ko kon noonu la ko daan teeroo ci ni ma ko waxee daan ko tatagal waaye daan bégalit jullit ñi daan bégal taalibe yi daan faj aajo yi képp koo xam ne gaaral nga ko aajo ci biir weer wi tàmbali nag di ko dundal nag kon loolu mooy kon xëy na ñaareelu tomb bi mooy ni mu ko daan taxawee ak ni mu ko daan dundalee waxuma bisu gàmm bi de waaye sëriñ bi moom weeru gàmm wi yëpp la daan dundal loolu da ko wax it li tax mu di ko dundal daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara darfan xawaa kulla suudadi nee na li tax may dundal weeru gàmmo weer wi yëpp da shahri la waxut maanaam dal yow mi wala da nga yowmal mawlid dafa ne da shahri daani ila ixyaai da shahri li tax may dundal weer wii muy weeru gàmmo mooy ne weer wi dafa doon ndab zarf ndab la loo xam ne dafa ëmb lépp luy ak càng kulla suudat lépp luy ak kawe rek lépp luy ak càng rek lu féete kaw rek te sallallahu alayhi wasallam moom ko weeru gàmmu da koo ëmb li xayril waraa nag ëmbal ko ñeel ngeen ji bindeef ne loolu moo tax may dundal weer wi yëpp daana sax wane ne weeru gàmmu su ma saane teru luy niru tawat ci moom ak luy niru tàyyel ci moom sëñ bi ku ne xam ne ne moom mësta tàyyel ci borom mësta tàyyel ci yonent bi waaye ci waxin wi day tudd baatu kasal di tudd baatu marab tawat xëy na ñàkku ne daana ko gaar waaye ak njàmbaaram ak muñam daana tax ba kenn daaw ko xam ci moom waaye nee na nag su weeru gàmmu masaan teru moom nee na sama tawat ak sama tàyyel ak yëpp weer bi da koy dindi yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qatan maradi wa kasali yow ngeen ji weer wow andil nga ñu ngeen ji mbindeef wala ngeen ji kuñ yónni yow day dàqal nga ma sama tayel dàqal nga ma sama tawat ci lu wér waaye dàqal nga ma itam sama tayel wax na ko ay yoon yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali mubashiran maxawta anni kasali dangaa ñëw di ma bégal waaye dangaa far itam sama tayel yemoo ci far tayel gi mais dañ cee boole sax far njàqaare li far dégg nga luy niru ngëlëmte ma doon ku mucc ci kersa ak gàccik àddina ak alaxira anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati daa asmatin min xajali gis nga kon day mel ne ku jàkkaarloog jëmm weer wi lay waxal de jàkkaarloog jëmm ku jàkkaarloog jëmm te sëñ Musaa Ka waxoon na ko ca géej ga wax ne bis yeeg weer yeeg yëpp dañuy soppali ko ay jëmm di xaraa daati di ko dikkal sëñ Basiru ni mu ko waxee ci bi muy wax ci digganteem ak weeru koor nee na sëriñ bi weeru koor ak weeru gàmmoog yëpp dañ daan doon ay jëmm taxaw ci kanamam di ko seedeel ab liggéeyam ci kanamu boromam moo tax buy wax ak ñoom day mel ni kuy wax ak jëmm ju am ruux am yaram am lépp mbégte moomu weer wi yëpp la ko daan am day wax sax ne sama texe sax maanaam xol bu neex bu may am ak bànneex bu may yëg li koy gën a fësal ba ñëpp di ko gis mooy weeru gàmm saadati adharaha rabiu
al awalu alladi huwa rabiu jooju mu jox nag day wane it ne ni weeru gàmmu toll woon ci moom nga xam ne nee na lii ngeen di wax ab lolli nga xam ne su ñëwee dégg nga nawet bi day pour fekkee nawet bi daa baax xéwal yi am maanaam dégg nga dugub ji ñor dégg nga ni mu am nit ñëpp yëg naataange ñëpp yëg xéewal nee na man sama lolli mooy chahru rabiu al awal huwa rabiu nee na mooy dëgg lolli ci man ne ko nag yow weer wi da nga maa surtout nag sax guddi gi nga xam ne ki la sallallahu alayhi wasallam feeñ jamono moom nee na yow moom da nga maa jagleel nag bànneex ak neexitu xol lu ma yëg ci xol loo xam ne neexit wi gàcceel na lem waaw wajjaha lii mawlidu xayri mursali xalaawatan tuxjilu taamal asali waxaat na ko ci beneen bayit ilayya qutta muxjilan lil asali min xayri rabbin xayri baaqin mursali dem na sax ba ne ko yow weeru gàmm sax dama laa ameel àq joo xam ne mënuma koo matal lu ma la tagg lu ma la kañ lu ma fësal say may lu ma fësal sa bis bii nga xam ne mooy bisu gàmmo bi du tax ma matal mukk sa àq laka alayya yaa rabiu xaqu duunaka ma anta bihi axaqu nga xam ne loolu boo ko doon topp ci fànn googu rek lu yaatoo yaatu la mu ñëw nag ci ni nga xam ne noonu la ko doon dundale dundal gi wax nañ ko ne weer wépp la ko daan def waaye Sëriñ Tuubaa ci mbindum boppam daf ñoo xamal ne ku teel a gàmmoo la naka jekk danaan gàmmo ba mu xàmmee ci zahir ba niñ ko noppee gis waaye gàmmo ci woote ko ak dajale nit aw nit di leen delloo ci yàlla ñuy tudd yàlla di jàng alquran di jàng xasida anam googu moom nee na teel na koo def lool bi fi waajuram bu góor jógee rek daanaka ba ci déwén sa rek mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal wax nañ ne foofa daanaka fa la njëkk a defee gàmm goo xam ne gàmm gu fël si Abdou Khadre daana ko nettali ba si Moussa Abdou Khadre dana ko faral nettali waaye si Abdou Khadre daana ko nettali di wax di yéem gàmm ga na mbooloo ma bare woon ak nag yaag yëpp dégg nga da ko daan waxtaani loolu ci mbindam moo ko wax moo wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asashi wan qaada li fawqa al muna fi hamsashi dundal naa gàmmo kañ laa ko tàmbalee dundal ci atum asas daanaka mën ngaa xam ne moo ko yoon wi ñoo maase rek bi yoonu murit wala boog woote bi mu tàmbalee ci at mooma daanaka rek ndax ñii dañuy wax sas ñii di wax asas mooy 1301 nga xam daanaka du sori ay 1882 yooyu 83 82 wan qaada lii fawqal munaa fii hamsashi waaye nag nee na li ma bëgg dëgg nag ci gàmmu ak li ma ci doon mbébét nag maa ngi ko am nag ci mujj gi bi maanaam nekkee njaareem nag muy hamsas boobu mooy 1345 nga xam daanaka 46 rek daanaka lu toll ci at wala at bu manqué la fi amaat daal di ñibbi si Tuubaa waxaat na ko ci xaside yi nga xam ne da ko daan jagleel weeru gàmmu nga xam ne saa bu gàmmu teree lu bokkul ak dajale gi maanaam dajale taalibe yi ak jullit ñi di ko fésal di jàng ñu jàng alxuraan xasida di def ay bernde waaye da koy génneel ay xasida yoo xam ne loolu maa ngi ko tàmbali ci asas ji ma tàmbalee gàmmu rek ci laa tàmbali gàmmu gu jot ma génne ay xasida yoo xam ne gàmmu laa koy jagleel mallaktu mawlidan nabi min asashi kitaabati wa qaadani min jaysashi wala boog min jamsashi min jamsashi maanaam moomal naa jox naa gàmmo daal amal naa ko moomal naa ko li ko dalee ci asas mooy kon 1301 mooy at ma mu ñu waxoon léegi waaye nee na waqaadani min jamsashi suñu borom mi wommat nag jox ma xéewal li ma doon yaakaar ci gàmmo ci atum 1343 kon gis nga 43 kon ginnaaw bi toogaan na fi daanaka ay maanaam ñetti at yooyu yu teg tuuti soog a ñibbisi Tuubaa daan soññ nit ñi nag ak taalibe yi rawatina kilifa yi diine yi ci ñu fonk gàmmo dem na sax ba wax ne gàmmo kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci kanamu mbooloo yi dundal gàmmo da leen a war ñoom da leen a war boo jàngee Jazbul Xuluub andi na ci loolu bi muy tàmbali di wax ci gàmmo ak màggaayam ak ni ñu ko war a defee ak soññe bi la mu njëkk a xam le mooy gàmmo dafa màgg gan ak jamono sallallahu alayhi wasallam dafa màgg dafa am barke dafa am worma moo tax màggal ko ak dundal ko dafa war ñëpp la war waaye nee na ñi mu gën a war mooy ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo yi mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu taadimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi daal nag tàmbali nag di xamle nag nu ñu koy defee nag te moom noonu la man nii mu ko jàngalee ci gis bu noonu la ko doon defee mooy taadimuhu bis sunnati damay màggal ko ci anam gu dëpp ak sunna Cheikh Saliou Mbacké daana wax ne taadimuhu bis sunnati tekkiwul ne maanaam gàmm sunna la déedéet waaye neen sëñ bi daa bëgg wax ne kuy gàmmoo te defee ko ci anam gi dëppoo ak sunna anam gi dëppoo ak sunna mooy lan mooy goo xam ne bidaa du ci am po du ci am caaxaan du ci am ak mooy kon kenn waxaale wu ko
lu ñuy def tudd yàlla jàng alquran jàng xasida def ay bernde nett li siiratu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy ay jaar-jaaram loolu defe naa Cheikh Siraaj Malik ma ca Tiwaawoon waxoon na lu mel noona ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami odulu nee na na ngeen màggal leen gàmm su fekkee lu araam du ca rax gàmmu leen ba mu neex leen bu leen kenn tee gàmm waaye li féeg nag lu xaraam du ci rax loolu la Cheikhul Xadim wax fi taazimuhu bis sunnati màggal daal gàmm maanaam dundal gàmm ci sunna daal ku koy def lam lay njëkk a jural mooy bu ëllëgee da lay yóbbu àjjana yaquduna lil jannati te du yem ci yóbbu la àjjana waaye bi hisdiyaadul minnati nee na xéewaluk àddina gi ci lay dolli ko di yokk li muxlisin muazimi ñeel képp koo xam ne yaa ngi sellal tey màggal gis nga kon dafa am sart mooy ki koy def kii gàmmo na ko def ngir yàlla te na ko yëg ci xolam na ànd ak yéene ak Pastef daal tàmbali nag di wax nag ngëneeli gàmmo kii gàmmo li mën a witte ci gàmmo meññet mi fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi ndekete Sëñ Tuubaa moom ñu xamal ne kuy gàmmo te defe ko ci anam gi dëppook sunna bu ëllëgee kenn du la xisaab moo tax mu ne kon wormaalal guddi gàmmo te màggalal guddi gàmmo nee na yemul foofu de képp koo xam ne yaa ngi gàmmo di màggal gan ak jamono ak sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci maqaama yi mu lay jox mooy da nga mel ne ku shahid ku fekke xare badar xeex shahid te loolu maqaama mu réeréer moo xam ne kenn mënta xam nu mu toll ëllëg yawmal xiyaam shahid badar maanaam shahidu badar kooku shuhadaa badar ku ne xam na seen maqaama ni mu toll te nee na fa man yuaddim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xeyri wahami te ne li mu wax damaa leer de bi xeyri waham du deflee du foog du yaakaar lu ma leer la loo xam ne dama ci am lu ay firnde daal di wax ne képp koo xam ne yaa ngi jël sa alal di ko dépensé ci bisu gàmmu ci guddi gàmmu te boole woo ci ak yàq donte ab dërëm la nee na yaa ngi mel ne koo xam ne dangaa fekke bisub Xunaynin ba fekke bisub Badar ba jàppale sallallahu alayhi wa sallam seetal li rek fa innahu fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma Xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi wala xayral waral mufahimi yëpp mën naa nekk mu am alif ak laam wala mu am yàgg ci mujj ga mooy kon ne képp ku koy def kuy gàmmo daal di dépense alal ci gàmmo yow moom yaa ngi mel ne ku fekke Hunayn yaa ngi mel ne ku fekke Badar gis nga topp na ko ba maanaam bayit yi di jeex de dem na sax bay wax ne koo xam ne su gàmmo jotee sax nga jël alxuraan jàng ngir barkeelu wala nga jël xasida jàng ngir barkeelu wala nga jël albarzanji jàng ko ngir barkeelu wala beneen bu mën a doon burdu bu mën a doon nga def ko ngir jublu ci tabarrukan nee na da nga gis ak dolliku ni muy yokke say mbir ni muy yokke ak ni ngay jëme kanam ci at mi ba faw wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari loolu mooy ki nga xam ne dafa jàng ba noppi tufli ko ci am ndox fa shurb bil mutahari yakuffu kaydal murghami nee na su boobaa na ndox ma nga jël la nga doon jàng alquran ja wala xasida ja tufli ko ca soo ko naanee day leeral sa xol di dox sa diggante ak seytaane day dox sa diggante ak seytaane daal wax ne wa man ala shay'in qara mawlida sayyidil bara tabarrukan fa sa yara numuwuhu bil fadghami mooy dama jëkkoon wax nga xam ne dangaa jël alxuraan jàng barkeelu doonte benn isib la wala benn xasida comme gis bu Sëñ Abdou Aziz Dabakh dégg naa daana wax ne maanaam sàllaaw gis bu dee doy na gàmm gis bu rek doy na gàmm waaw nga jël gis bu jàng ko rek waxuma la nga boole ci maa bëgg muqaddimaat nag daal di ngir barkeelu tabarrukan ngir barkeelu rek ne da nga gis ni nga xam ne noonu ngay yokke ci zahir ak ci baatin daal di jeexal bay di daal wax ne ixyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyur fiihi shifaun lissudur li kulli haadin yantami nee na maanaam dundal gàmmo daal sëñ Seexul Xadim neen dundal gàmmo ci anam gi dëppook sunna day aar njaboot gi di aar kër yi di ko dundal te nee na saafaraa ngi ci jàngoroy xol yi ndax saa buñ gàmmoo ba noppi jàngaat siratu sallallahu alayhi wa sallam ndax moom Seexul Xadim foo ñu fàttali ni mu ko daan defee nga xam ne boo seetloo jamono yi at yi boo demee ci jumaay Touba ji wala nga dem fépp foo xam ne ëttu Touba la Touba Daarul Muxti Touba Daarul fu mën a doon ba njaareem da ngay gis ni sëñ Touba daan gàmmoo njaareem noonu la ñuy gàmmoo te mooy dañuy jiital jàng alquran ju bare buñ noppee daal di waxtaane aslëf ci lan mooy gàmmo ak lan mooy solos gàmmo ak lan mooy njëriñal gàmmo buñ noppee daal di def ay kuréel yoo xam ne na ko sëñ bi daan defee ci njaareem nga xam ne maanaam sëñ Massamba daana ko jiite ñu def ñetti kuréel yoo xam ne ñii dañuy jàng jës bu
ñii di jàng muwaahibu ñii di jàng muqaddimaat bépp kuréel bu ci nekk di jàng fukki bayit ak ñaar buñ jàngee fukki bayit ak ñaar ci xasida yooyu ñu wax noonu daal di taxaw barzan jiw bi nga xam ne mooy nett li jaar-jaar yi sallallahu alayhi wasallam ba mu feeñagul jamono ak bi mu feeñee ak bi ko yàlla yónnee ak xeex yeeg yëpp mu di ko nett li ñu daal di kooku daal di jël benn bunt daal di koy nett li waxtaane ko ñu daal di dégg nga julli ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam àndandoo ko bu noppee ñu daal di delluwaat ci xaside yi daal di defaat fukki bayit ak ñaar ba xaside yi jeex barzan jiw bi jeex Sëñ Xaadim noonu la ko daan defi njaareem nga xam ne ku ñu wax sëñ am satuloo wax nañ ne moo daan jiite barzan jiw bi ak sax lu bare bare maanaa ci gàmmo gi sëñ Masamba daan taxaw njàngum xaside bi daaray kaamil ji ñoom itam féetewoo njàngum alxuraan bi nga xam ne lu mu néew moom ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett faaw nañ ko jàng moom léeg-léeg mu ëpp ko su ko defee nag ñu soog a kii nag kon noonu la Sëñ Xaadim daan jàngee noonu la Sëñ Xaadim daan santaane ñu di ko gàmmoo di ko jàngee xaside yi di ko jàngee alxuraan ci xam naa kon loolu xëy na mën na sa cee doylu ci rek ni mu daan dundale gàmmo ak ni mu ci soññee ndax soññe bi mu soññee ci gàmmo ci gis bu war naa tax képp koo xam ne mbégum sëñ bi sa bégga ni mu ko waxoon ca màggal su gàmmu ñëwee la Sëñ Saaliw waxoon loola bañ laa dal mooy bisu gàmmu ñëw nga yamale ko bis ba ko jiitu ak bis ba ca topp Sëñ Saaliw ne loolu dara jaru ko ci àddina ndax ku baax ki kat Cheikhul Khadim suñu yaakaar nii la fonke woon gàmmo nii la ko daan màggale itam dem na sax nag ba suñ borom nag jox ko ci gàmmo kon ndax ni mu ko daan dundalee ak ni mu ko daan fonke mu jox ko ci mbóot moo xam ne nee na mbóot moomu moom dafa war a nëbbutu maanaam wërta feeñ li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu id sawnuhu anil wara yanxatimu ndax nee na ñoŋal mbóot moomu ba nga xam ne du feeñ ci maanaam ñëpp di ko xam nee na loolu moom daa war moo tax yooye ma doon tudd ci ginnaaw mooy feeñal gi gàmmu di feeñal ak texeem ak yooyu yëpp dafa bokk ci yenn yi nga xam ne fonk gum fonkoon gàmmo tax na suñ boroom defal ko ci loo xam ne nee na loolu moom nekkul lu may wax waaye lu may sant yàlla rek la kon noonu nga xam ne nag noonu la fonke woon gàmmo noonu la ci yare njabootam ba tey jii bi mu fi jógee ci saahir làq suñu bët itam ëttub kër Sëñ Tuubaa boo dem wala njabootu Sëñ Tuubaa goo dem su gàmmo jotee noonu lañ koy dundalee tey jii waa Daarul Muxti di waa kër Seex maanaam maam Cerno Birahim ku ne xam na ne ñoom duñ xaar ba gàmmu ñëw sax par at ñuy gàmmu ñoom semaine bu jot ñu gàmmu te loolu ndigal li mi ngi bàyyi ko ci ku baax ki Cheikhul Khadim altine maanaam guddik altine gu jot dañuy gàmmu wutal lañ ko sax fu ñu koy defeek yëpp dégg nga maqaam ak maanaam bayteeg yëpp boo demee foofa ñoom chaque guddik altine gu nekk ñu jàng alquran tudd yàlla gu bari jàng julli sallallahu alayhi wasallam julli yu bari jàng ay xasaayid yooyu moo waxoon rawatina jësbu ak muwaahibu ak muqaddimaat jàng barzan ji bi bu ko defee dégg nga kilifa yi waar mbooloo mi digal leen dégg nga tere leen tey ji boo ñëwee ci jumaay Tuubaa ji itam daayira muqaddimatul xidma ànd ko daayiratu dégg nga rawdu rayaahin ci ndigal sëñ bu mag bi kilifa gu baax gi noonu lañ koy taxawee feneen foo dem itam ci njaareem ak feneen noonu la ñuy def kon loolu day wane rek solo si nga xam ne gàmmu am na ko ci sëriñ bi xam naa ko li ñu koy jeexale nag mooy ni mu ko daan gungee nag nga xam ne buy ñëw da koy teeru ànd ak xol bu sedd ak xar kanam gu belli waaye nu mu bégee ci bu gàmmooy nuyoo nu mel noonu lay amee naqar ak njàqare ak tiis su weeru gàmmoo yi tàggoo waaye du tee nag da koy yóbbuloo nag di ko maanaam di ko yóbbante nag naa ko nag xam naa ne yaa ngi dem mënoo ñàkk dem yaa ngi tàggoo waaye boo demee nag nanga ma jotal sama nuyoo sallallahu alayhi wa sallam na nga ko wax ne ko ku koy liggéeyal te sopp ko te bëgg ko mi ngi fii di sax ci di ko liggéeyal moo tax abar rabion la daa wax abar rabion siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wan naami weeru gàmmu daal moom daal ne na faaw day dem rek yóbbaale ay xéewalam rek te indi bi muy ñëw mu indaale xéewal yu yaatu yu bare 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 abar rabion siwa tawdia murtaxilan bi ma lahu min busharatin wa min karami moom daal ne na faaw day dem rek te dem gi buy dem day yóbbaale mbég yi ak xéewal yi ak maanaam teraanga ji mu ne nag topp ko ba naka nag nee na nag ma wax ko ne ko fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabion wa ma fiika min saami ginnaaw nag mënoo ñàkk dem kon demal waaye boo demee nag maa ngi lay yóbbante boo àggee ci sallallahu alayhi wasallam waqra lahu kalimi na nga ko jotal sama nuyoo waqul lahu na nga ko wax ne ko ya rabi al xayri inna lahu huna xadiman bi ma yurdihi daa xidami ne ko am na xadimu rasul bu koy liggéeyal boo xam ne mi ngi sàkku ngërëmam ci liggéey bi mu koy liggéeyal lahu xadimun yusalli bisalaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami
am na xadim bu koy liggéeyal fi boo xam ne mi ngi julli ci moom di ko ñaanal jàmm ak xéewal moom ak ay ñoñam ak saabaam waaye mi ngi koy defee ci xalimaam daal di julli sallallahu alayhi wasallam daal di jeexal alayhi xayru salaatin bisalaami bila haddin wala gaayatin mamzujatan bi dami. gis nga sopp gi sallallahu alayhi wasallam nga waxoon ci tàmbali bi rek mooy feeñaat ci woy yi day wane ne bëgg gi mu bëgg gàmmoog weeru gàmmoog bisu gàmmo beeg yëpp du caagi nag jëmmi gàmmoo tax wala weer wee tax waaye sallallahu alayhi wasallam tax ndax mi ngi naan ko cofeel gi nga xam ne moom laa am ci moom ak yóbbante bi ma lay yóbbante ci moom dafa jaxasoog sama deret cofeel gi dafa jaxasoog sama deret kon soo àggee na nga ko jotal loolu nga xam ne moo di kii moo tax ngërëmal yàlla li gën a rëy wax na nee na bokk na ci li ma ko jox mooy fonk weeru gàmm ak fonk bisu gàmm jëmmi gàmm ci boppam sax daf maa gërëm loo xam ne àndatul akub sànje radiya anniya rabiul awwali bi gayri suxtin inda dil arshil wali te fa ngërëm amee solo fa la ma gërëmee muy fa yàlla mi nga xam ne mooy borom aras kon lii daal ci tënk mooy ni sëñ bi daan teeroo weeru gàmmoo yi ni mu ko daan dundale ni mu ci daan soññee ak it su gàmmo daan dem itam daan tàggoo ni mu ko daan gungee ak ni mu ko daan yóbbantee ci sallallahu alayhi wa sallam loolu yaakaar naa ne sëñ Mor doy na ci ab yóbbal incha allah ci gàmmu layla